Assalamualaikum la famille, assalamualaikum la communauté de la voix des cryptos. dal leen ak jàmm ci chaîne bi. waaw tey dañ leen defal suñu vidéo bu njëkk ñu jagleel ko présenter leen chaîne bi, wanale leen chaîne bi, wax leen aussi chaîne bi ci la lay yëngu. Ginnaaw ba ñu amee ay demande yu bari yoo xamante ni dañ doon wax ne pourquoi ñun duñ def ay vidéo yoo xamante ni ay olof lay wax. léegi bi ñu càmbaree demande ñu gis ne lu war a mën a nekk la. burul dara sax war nañu sóoraale sénégalais yi nga xamante ni dégguñu olof, dégguñu français du moins, wala boog seen dégginu français demeewul noonu. si lañ ne lu war a mën a nekk la, mais buñ ko nar a def ci chaîne bële rek day poser problème, ndax foofu nekkul ay sénégalais dong ñoo fa ne. mën naa ne sax majorité bi yëpp ay étranger lañ, kon donc war nañ leen mën a sóoraale. si biir loolu nag lañ ne pourquoi pas war ñoo mën a créer beneen chaîne boo xamante ni day traiter les mêmes sujets mais olof lay doon. si lañ créer chaîne bi tuddee ko la voix des cryptos pour yombalal leen mbir yi. donc si biir chaîne bi nañ ci waxtaanee lépp li nga xamante ni moo jëm ci wàllu crypto-monnaie. donc crypto-monnaie, pour ma bañ a développer ma jox leen benn aperçu bu ndaw rek, moom la ñuy woowe aussi monnaie numérique wala monnaie digitale. crypto-monnaie bokk na ci li nga xamante ni mu ngi changé adduna bi jamono ji, ndax ñun ñëpp xam nañ ne ba coronavirus ñëwee ba léegi ku ci nekk sax da ngay tiit, wala nit di jox xaalis tey da ngay tiit, ndax tey yaa ngi xalaat ne est-ce que kii warta am virus di coronavirus wala nangam, yaa ngi xalaat. léegi loolu lépp nag crypto-monnaie da koo teeloon na dindi, ndax moom xaalis da boo xamante ni ci internet lay jaar, maanaam nekkul xaalis physique lu ñu mën a téye. xam nga tey bu ñu doon expliqué ñu ne euro ak franc CFA, euro da ko raw, benn euro mu ngi nekk ñaata 650 francs CFA. tey jii nii benn crypto-monnaie en France bi ngay am France, même crypto-monnaie moom ngay am fii ci Sénégal, ñoo tolloo même prix, ñoo tolloo même valeur. kon tey crypto-monnaie maanaam dafa jug sax mën naa ne pour ñun africains yi génneel ñu ci dépendance bu bare bu ñu am ci tubaab bi. kon ku ci nekk war nga ko wax koo xam, teel xam lan mooy loolu, pour nga mën a préparer wu xam bu baax ne àdduna bi day changer te war nañoo mën a changer ak moom. ñun léegi nañ leen expliquer lépp li nga xamante ni moo dox ci ginnaaw crypto-monnaie ak noo ci mën a amee xaalis, lépp nañ ko expliquer. dañu waxtaanee aussi li nga xam ne mooy infopreneuriat ak investissement en ligne, maanaam nooy amee xaalis ci internet, nooy créer sa entreprise ci internet ba di ci am xaalis te du la yàqal sa liggéeyu bopp dara. pour di jot vidéo yëpp yi nga xamante ni moom la ñuy publier, leen doo ngeen di def muy da ngeen di abonné, activer notification yi, partager aussi vidéo bi, partager chaîne bi, kon ñëpp ñi nga xamante ni dañ yittewoo genre vidéo yi ñu siy jot. comme ni leen ko image bi di wane nii, noonu ngeen koy defee exactement pour abonné wu. expliquer leen aussi li ma wax léegi rek, investissement ni muy doxee ak lépp li nga xam ne moom moo làmboo ci biir. dañu leen expliquer nooy amee xaalis ci internet, nooy amee xaalis même ci sa téléphone, toog fi nga toog di am sa xaalis, dañ leen ko expliquer. ndaxte dina xaw a bizarre un peu ci ñenn ñi nga xamante ni xamuñu ci lu bari, mais lu war a mën a nekk la. mooy comme li benn millionnaire camerounais di wax rek, daan ne sa téléphone bu la mënta may chaque weer bu dee lu mu néew 100 000 francs, bu la yaboo sànni ko jënd beneen bu bees bu ndaw boo xamante ni lenn nga si mën a def muy woote ak wuyu. te lu wér la, parce que buñ ne smartphone maanaam tur bi dafa yéeg. buñ ne smartphone tey bokkul ak téléphone simple yi nga xamante ni woote wuyu dong la mën. smartphone am na internet, am na ci biir lu bari ay application yoo xamante ni war nga si mën a am xaalis ak yeneen. kon loolu jar na ñu xam ko bu baax a baax ba di si mën a am xaalis, di si mën a gañe suñu dund. ak aussi nañu waxtaanee lépp li nga xamante ni moo jëm ci wàllu motivation, maanaam ñaax suñu ndaw yi nga xamante ni ñu ngi perdre repère. gis nañ ne ba coronavirus bi ñëwee ba léegi liggéey yu bari yàqu na, léegi ndaw yi amatuñu repère, amatuñu lu ñuy def. majorité bi dañu leen dégg si yoo xamante ni nii bul comprendre lu bari yoo xamante ni amul benn njëriñ dañu leen dégg. te
loolu lépp aussi nañ ci waxtaanee ak lépp lu leen di jëmloo kanam nañ ci waxtaanee. boo leen bañee tamit benn vidéo raw leen ci vidéo yi ñuy génnee lenn dong mooy ngeen di def mooy da ngeen di abonné wu daal di partager chaîne bi nga xamante ni ñëpp ñi nga xamante ni dañ yittewoo genre vidéo yi dinañ ci jot. su ko defee ñu àndandoo waxtaanandoo rek jëmoo ñu ñëpp ci kanam xool nu ñuy avancer nu ñuy amee xaalis nu ñuy génnee ci pauvreté ak précarité ñu war ci mën a génn bu baax a baax di ma xool nu ñuy avancer. donc li ma waxoon léegi rek bu kenn fàtte abonné wu bu kenn fàtte partager vidéo yi ndaxte ñu ngi ñëw ci kanam ak yenn vidéo yi bees. jërë ngeen jëf, nekk leen jàmm baax a baax bu leen fàtte abonné bu leen fàtte activer notification yi ndax ñu ngi ñëw ñu liggéeyandoo ensemble.